أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab xanaa ma fàttali ñuy doog a ñëw si canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab loolu moo ko tax a jug nooy nahwu ak i'rab bu fekkente ne yow kon nahwu ak i'rab yittal na la kon canal bi sa canal la kon na nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification yi te nga partager vidéo yi ak say xarit ñu nga xamante nañ tamit loolu intéressé na leen mooy nahwu ak i'rab bu ko defee yow la yàlla bind la si tiyaaba si li nga partager xam-xam bi ñu ngi woon si kitaabu nahwul waadix kitaabul nahwul waadix si lañ nekk ni ñu ngi si juzu salis waaw léegi buñ si noppee incha allahu rabbi dinañ xool ban téere lañ si teg lu si mel ni kitaabul ajurumi wala suzuru zahab wala qadru nada wala alfiyat ibnu malik wala wuldubun ak lu demee noonu incha allahu rabbi daal bu ñu jeexalee nahwul waadix dinañ xool ban téere lañ si buñ si teg téere nahwu incha allahu rabbi kon bu ko defee kon tey ñu daal di continuer suñu buntu ñu ngi woon si xabar mubtada xiina yakunu jumla aw sibihil jumla bi maana xabar dina nekk jumla fu muy nekkee jumla nag ñaari yëf la suwaat mu nekk jumlatul fi'liya comme pàcc bi wala mu nekk jumlatul ismiya comme ñaareelu pàcc bi comme nuñ ko jàngalee woon ci suñu leçon yi passé wala mu nekk sibihil jumla nag mun naa nekk jaara majruur comme pàcc bi alkitaabu fil qimatri nuñ ko jàngalee woon suñu leçon bi passé mun naa nekk tamit zarfu zaman wala zarfu makaan comme ñeenteelu pàcc bi moom la ñu fas yéenee jàngale tey kon bu fekkente ne yow yaa ngi soog a ñëw ci canal bi di na nga dellu ci ginnaaw ci suñu leçon yi passé di nga jàng mooy leçon fu ñu jàngalee fu muy nekkee xabar fu mu nekkee jumla soit mu nekk jumlatul fi'liya wala mu nekk jumlatul ismiya wala mu nekk jaara majruur fu mu nekkee sibihil jumla yooyu yëpp joxe nañ ci leçon tey nag ñu fas yéene ñëw xabar nga xamante ne sibihil jumla tey moom lañu war a jeexal mooy xabar fu mu war a nekkee zarfu zaman wala zarfu makaan mu nekk sibihil jumla kon nu ngi koy comprendre mooy xabar bu nekkee xabar soit mu nekk mufrad wala li ghayril mufrad waaw loolu jàng nañ ko ci ginnaaw léegi nag bu nekkee jumla mun naa nekk jumlatul ismiya wala mu nekk jumlatul fi'liya comme ñaari pàcc yi wala mu nekk sibihil jumla mooy lu nuroog jumla mais nekkul jumla sibihil jumla mooy mu nekk jaar majruur xabar bi am jaar majruur xarfu jarrin dugg si comme alkitaabu fil qimatri assarju ala alfarasi almatar min alsahabi alnajaatu fil sidqi yii boo xoolee si yëpp xarfu jarrin da see dugg xarfu jarrin bi da see dugg kon bi xabar bi sibihil jumla lañ koy woowee beneen bi mooy zarfu zaman lu mel ni fawqa amaama taxta baada ila axirihi moom lañ fas yéene jàngale tey kon ñu commencé mu ne al qintaratu fawqa niil boo xoolee kalima qintaratu bi boo koy i'raab qintaratu mubtadaw marfuun ngay wax mubtadaw marfuun i'raab bi nag dañ kaa war a bind moo tax ma leen di ñaan bu ngeen ko munee ngeen am seen kaye ak seen bik ngeen di bind i'raab yi loolu am na solo lool léegi boo koy bind alqintaratu da nga naan mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi fawqa niili fawqa zarfu zamanin ngay wax zarfu makaan fawqa zarfu makaan mansuubun ala al-zarfiyya muta'alliqun bi mahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kaa'inun aw istaqarra foofu kaa'inun lañ fa effacé wala istaqarra nu mu nekkee woon mooy alqintaratu
kainun fawqa niil wala alqintaratu istaqarra fawqa niil. léegi ñu daal di effacer kainun bi wala ñu effacer istaqarra bi mooy xabar bi ñu effacer ko mu des fawqa niil bi. waaw kon alqintaratu da nga naan mubtadaw marfuun. alqintaratu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. fawqa niili fawqa da nga naan zarfu makaan. fawqa zarfu makaan mansuubun ala alzarfiya mutaalliqun bimahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra. lii mooy i'raab fawqa. ma baamtuwaat ko. fawqa zarfu makaan mansuubun ala alzarfiya mutaalliqun bimahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra. léegi boo pare nga ne fawqa mudaaf wan niili mudaafun ilayhi. fawqa mudaaf niil mudaafun ilayhi loolu mooy i'raab alqintaratu fawqa niil. fawqa mudaaf an niil mudaafun ilayhi wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi. ñaareelu misaal bi tamit noonu la mu ne almutanazzahu amaama albayti. almutanazzahu amaama albayti boo koy tekki mooy almutanazzahu mooy fu ñuy doxantoo. amaama albayti mooy mu ngi ci kanamu kër gi. waaw almutanazzahu mooy doxantu amaama albayti kanamu kër gi. léegi boo ko i'raab almutanazzahu da nga naan mubtadaw marfuun. almutanazzahu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. lii mooy i'raab almutanazzahu. boo ko bindee ba pare nga continuer nga ne amaamal bayti. amaama boo ko i'raab amaama zarfu makaan ngay wax. amaama zarfu makaan moom ngay bind. amaama zarfu makaan mansuubun ala alzarfiya mutaalliqun bimahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra. waaw kainun aw istaqarra moom lañu effacé foofu. soit mu nekkoon almutanazzahu kainun amaama albayti wala almutanazzahu istaqarra amaama albayti. léegi ñu effacé kainun bi wala ñu effacé istaqarra mu daal di des amaama albayti nga ne almutanazzahu amaama albayti. kon amaama boo ne almutanazzahu mubtadaw marfuun. amaama da nga naan zarfu makaan. amaama zarfu makaan mansuubun ala alzarfiya mutaalliqun bimahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra. boo pare nga ne amaama mudaaf albayti mudaafun ilayhi. amaama mudaaf albayti mudaafun ilayhi. waaw lii mooy i'raab almutanazzahu amaama albayti. i'raab yi nag da ngeen koy bind. i'raab yi da ngeen koy bind. waaw ñetteelu misaal bu mu ne assaa'atu taxta alwisaadati. assaa'atu taxta alwisaadati. assaa'atu mooy montre bi. taxta mu ngi ci suuf. wisaadati ci suufu njaganaay bi. assaa'atu mooy montre bi. taxta mu ngi ci suuf alwisaadati njaganaay bi. léegi boo ko i'raab bi tamit benn la. yi yëpp seen i'raab benn la. boo bindee benn bi rek yëpp benn la. léegi assaa'atu da nga naan mubtadaw marfuun. assaa'atu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi. taxta alwisaadati al taxta da nga naan taxta zarfu makaan. taxta zarfu makaan mansuubun ala alzarfiya mutaalliqun bimahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra. taxta zarfu makaan ngay wax. taxta zarfu makaan mansuubun ala alzarfiya mutaalliqun bimahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra. kainun aw istaqarra moom lañ effacé foofu. jumla bi nu mu nekkee woon mooy assaa'atu
kainun taxtal wisaadati ñu effacé kainun bi wala mu nekk assaatu istaqarra taxtal wisaadati ñu daal di effacé istaqarra bi mu des taxtal wisaadati kon i'raab bi assaatu mubtadaw marfuun ngay wax taxta zarfu makaan mansuubun ala al-zarfiyya mutaalliqun bi mahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra boo paree tamit danga naan taxta mudaaf alwisaadati mudaafun ilayh ñoom ñëpp boo paree danga naan taxta mudaaf alwisaadati mudaaf comme nu ngay waxee amaama mudaaf albayti mudaaf fawqa mudaaf anniili mudaaf kon boo ko iraabee ba pare zarfu danga naan soit mu nekk zarfu makaan danga naan zarfu mudaaf mooy taxta mudaaf alwisaadati mudaaf beneen bi ñeenteelu misaal bi mu ne arraxatu baada al taibi arraxatu mooy noppalu baada taibi gannaaw nga sonne waaw arraxatu noppalu baada taibi gannaaw bu nga sonne i'raab bi tamit benn la arraxatu mubtadaw marfuun ngay wax arraxatu mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi axirihi boo pare nga ne baada zarfu makaan baada zarfu makaan yii yëpp zarfu makaan la baada zarfu makaan mansuubun ala al-zarfiyya mutaalliqun bi mahzuufun xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra ñoom ñëpp ñoo bokk i'raab boo si bindee benn bi rek ñoom ñëpp ñoo ko bokk baada danga naan zarfu makaan mansuubun ala al-zarfiyya mutaalliqun bi mahzuufin xabar mubtada taqdiruhu kainun aw istaqarra boo paree tamit nga ne baada mudaaf at-taibi mudaafun ilayhi kon lii mooy iraabu fu mu nekkee sibihil jumla mooy zarfu makaan waaw kon na ngeen ko xamee nii léegi nag ñu daal di ñëw si qaid bi tamit am na solo lool ñu ñëw si lu muy wax tamit am na solo léegi mu ne al qawaid mu ne qaid bi mu ne kama yakunu xabar mubtada mufradan yakunu jumlatan fi'liya aw jumlatan ismiya aw sibihil jumla ay zarfan aw jaara majrura li leen jàng mu ne kama yakunu xabar mubtada mufradan nee na xabar dina nekk mufrad mu nekk benn lu mel ni albustaanu jamilun albustaanu jamilun albustaanu jamilatun xam nga danga ne albustaanu mubtadaw jamilun mu nekk xabar wala nga ne assayaaratu jamilatun assayaaratu boo ko iraab assayaaratu mubtadaw ngay wax marfuun jamilatun mu nekk xabar marfuun gis nga jamilatun xabar marfuun ngay wax nekkul jumla kon xabar dina nekk mufrad mooy dina nekk benn yakunu jumlatal fi'liya tamit dina nekk tamit jumla fi'liya comme nuñ ko jàngee si misaal bu njëkk bi aw jumlatul ismiya wala mu nekk jumlatul ismiya jumlatul fi'liya mooy mubtadaw bi day ñëw comme misaal bi gis nga ma jox leen fi misaal jumlatul fi'liya mooy alxarakatu tuqawil adalaat gis nga alxarakatu moom mooy mubtadaw bi gannaaw mubtadaw bi gis nga fi'lu moo ñëw gis nga tuqawi gis nga fi'lul mudaari wala fi'lul maadi ñëw lu mel ni adaata anta adaata wala as-sulahaatu zahafat kon jumlatul fi'liya mooy gannaaw mubtadaw bi bu mu ñëwee fi'lul mudaari ñëw tegu si wala fi'lul maadi ñëw tegu si loolu mooy jumlatul fi'liya wala nee na mu nekk jumlatul ismiya mooy ñaari mubtadaw ñooy ñëw xabar bi doog a ñëw comme ñaareelu misaal bi fii mu ne almuhazzabu mubtadaw awalu boo ko iraab almuhazzab mooy mubtadaw awalu asdiqaa'uhu moom mooy mubtadaw saani gis nga kasiruuna moom moo nekk xabar bi kon boo xoolee jumla bii ni mooy asdiqaa'uhu kasiruuna jumla bi jumlatul ismiya la boobu la ñuy wax jumlatul ismiya la waaw mu ne aw sibihil jumla wala mu nekk sibihil jumla aw boo xamul lan mooy sibihil jumla mu ne ay zarfan aw jaara majruurun soit mu nekk jaara majruur mooy xarfu jar dugg si
wala mu nekk zarfu makaan dugg si foofu loolu la ñuy wax sabihul jumla comme ñaari misaal yi ni mujjee kon xam naa ne waaw léegi nag mu ne yajibu an tastamila jumlata al xabar ala damirin yarbituha bil mubtada nee na nag ci charte nag foog xabar bi am damir boo xamante ne day dellu si mubtada bi boo xoolee fii damir baa ngi nii si misaal bu njëkk bi gis nga fii alxarakatu xam nga alxarakatu mu annas la kon fi'lu bi bu ñëwee danaan tuqawi ngay wax bul wax yuqawi de déedéet bul wax tuqawi ngay wax day am taa bi moom mooy dellu si alxarakatu bi gis nga an nazafatu gis nga mubtada bi am na taa kon fi'lu bi bu ñëwee day am taa moom tamit mu ne tunassitu ngay wax boo xoolee tamit fu mu nekkee fi'lul maadi dane anta bi moom mooy fi'lul maadi moom mooy astafurlah moom mooy mubtada bi gis nga adata gis nga moom mooy xabar moom mooy fi'lul maadi bi moom mooy jumlatul fi'liya bi am na taa boo xoolee tamit as-sulahfatu gis nga zahafat taawu taanis ñëw na fi moom mu ngi dellu si sulahfatu kon lii lañ doon indi loon tey kon fii lañ koy yemale buñ ñëwee incha allah rabbi ñu xool lu ñuy war a indi ñu daal di continuer kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh